بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله. بوك ني فيتيو نو لين دي نيو تي نيو بي غنا سيل نيوغي لين دي دالال تي سين كير نيوغي تامبالي سونو كاد نيو نيو باي سيرين حسن سك خليفه جنرال تيجاني تيرابا نيونكوي نيو نيوغي نيو شيف دو فيلاج سيرين السان نيانا سك نيو امام راتب سيرين شيخو احمدو نيت ني بون لين ليمي ñu yobale suñu kilifa ñom ñi nga xamni ñoy yelif dekk bi ñu borom kër gi di suñu papa baye yusuñu jaay di suñu wayju moy kilifa jotaay bi moy dalal ganni te dalal na ganni ci ñu rafet ndax yëkëti na fi kaddu go xamni dalal na jabal waye kilifa lool rek la andando yi nga xamni bañuy tout tank ba légui neena ñoy and mu rafet lool bimu xewle domam xewle li wote ñom ñepp dañoo taxaw taxaway bay bimu sanjé dëkk bi defé naani boba administration territoriale amon na waye amul benn bour bu mësa xëc aw ñagam di dugg ci dëkkam di fi am sañ sañ musta am té liko waralon dañi won amna ñent jarbaat yo xamni seen taxaway mëna sék sécurité jarbaat yoy mami serigne goro jami ci lako ci jamba nuyu serigne sifi tew yépp serigne hassan sek ni di dom ci baye serigne mouri sek mo ngi ci jotaay bi li ci top moy inshallah serigne goro ndjay dinañ len ko presenter dinañ len presenter lan mo waral jotaay bi inshallah rabbul alamin waye ñi nga xamni ñoo fi wara yëkëti kaddu ci juroomi membre dongu lay tollu te japp na ni ñu jël taay bay timis ba nga waja dugg kon li ñi def moy bu fekke serigne mansour djey mo ngi ci jotaay bi bu yexé gul serigne pap morsile di kenn ci ki nga xam bilahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim assalamu alaykum wa rahmatullah assalamu alaykum nuyu mboro mi fi tew yeb nuyu la khalif general de tiaba baye assane sek di nuyu le chef de village di nuyu imam rati ak kilifa yi nek ci dekk bi yeb waye di nuyu mboro mi tew ci ikeur bi yeb di tambale suñu papa yi di nuyu suñu serigne yi donc di ñaanal lepp lo xamanteni andi na fi yalla nañ ci am lu kaw suñu jox man na xamna ni tay goro dama forcer dama ni won luma wax sax waye bañ né micro amatul sax ci la do na tayal ndax kon dama xawona febar mo bëggé wax ci kaw day xawa met waye comme niñ ko waxé rek su goro ndjay xewlé dara wala mu woté dara suma ca téwul wala waxuma ca day am lu mu nuru donc motax ma ñew ni na ñew forcer rek wax benen bi ci dess moy dina wax tuti ci lu jëm ci lan mo waral mouvement Tianaba d'abord MTD donc Tianaba d'abord suñ ko don tek ci wala dañ nan mi ngi melni lepp lu meuna xew Tianaba mo jitu manam lepp lo xamni rek luy bax bax la ci aduna ñun walu Tianaba lañ cey xëccu ba paré dok ci xëccu walu Thiès dok ci xëccu walu Sénégal donc lolu moy Tianaba d'abord fima ko meuna teunké rek moy jamono ye ñu genn amon na benn jafé jafé waye bobu kenn xamé tul won parti politique wala diw fi la bok wala diw fi la dëkk ñi dëgg soxalon dañoo fété côté bé ñi par parlo soxalon fété côté bé lolu mo waral mouvement bi li tax ñu woté ko moy képp ko xamanteni développement commune Tianaba mo la ñor am nga wal ci biir mouvement mo xam parti bo bok mo xam dekk bo bok mo xam keur bo bok mo xam mbok nga mo xam do mbok mo xam mag nga mo xam ndaw nga mo xam serigne nga mo xam talib nga kep ko xamni njariñu commune Tianaba yittel na la soxla nañ sa loxo ci biir mouvement benen bi ci dess moy mu nek mouvement bo xamantani du mouvement buñ nan ñi ñokoy doxal wala ñi ñokoy jëme fele parce que mouvement yag na fay am nit yag na créer mouvement ba paré dogo woté nit yag na taxawal bureau ba paré dogo woté bo gisé nak ñu andi lancement bi ba paré dogo dem ci yoy moy dañoo bëgg képp ko xamanteni yittel na nga yëk ni mouvement bi amna ni lay doxé
ba nga xam ni nga xamanteni non nga ci wara doxé ba paré ñu doga samp was yi nga xam ni moko wara téyé waye bu ñëk ni nga daan défé moy dañuy créer mouvement créer groupe WhatsApp duggal la ci bo ñëwé bo amé xalaat wax bo amul xalaat wax waye fa ngay fekk bureau ba fa ngay fekk président ba fa ngay fekk lépp tay gi nak di leen xamal ni fi ñu tambalé moy fi ñu tambalé moy képp ko xamni ñëw nga yaak Pam Morsi la yaak Gora Ndjay yaak keneen yéena ci yam à partir d'aujourd'hui képp ko xamni am nga ci xalaat ci ni mu wara doxé dang koy joxé té lay jall té dañ koy dégg dañ koy jëfé donc ma baña guddal cadeau yi di wax ni Alpha Mamadou Diop axina légui xamna bi ñu ci bokku ci présentation bi momi nek ndaw lo xamanteni ndaw lu ama am solo la ndaw lo xamanteni ndaw lu bëgg dëkk bi la waye ndaw lo xamanteni ndaw lu bëgg dëgg la donc di jéxal cadeau yi fi rek suñu sañoon gëna guddal mais yëf ni mu démé la benen bi ci dess moy képp ko xamni dégg nga suñu vidéo bi ngeen xamni yëf yi musuñu ko annuler musuñu ko bayyi benen bi ci dess dafa am mag mo wo légui ni ma li ci xew lepp dégg na maniko loma ci xelal munuma Dakar bu amul denkal xalé du ko jige mag bu ko lonk dañe na am dara rek motax ñu leen di fakassal ñun ñi dem Portugal ba ñew nak bo ñuy téré radio du metti ci ñun motax li mom wax deug yalla tay goorami waxon na tay woon na ma munuma la ma waxon lepp deug la newon na ko dinañ ko téré dinañ la sonal dinañ la ko noxatal yaay xol baxam dina am wala du am waxon na ko lepp nenañ ma bind man ko bo bindé ñu téré ma défé ko ci mbéddi man ko boko défé ci mbéddi ñu tass ma défé ko ci biir kër gi man ko biir kër gi sax dinañ la fa fekk mi ngi ni dima dégg kon dara bettuñu ci waye dara duñu ci tital dara duñ ci xoxtal fuma tollu dama koy wax da fassé won da bayyi won ay soxnam denkané domam ngir batou la ilaha illallah ñun ñuy yew di nan di lek di julli ci jumaaji kenn sonaluñu nu ñuy def ba suñu dëkk jang nak buñ ci naré daw kon ñun duñ ay dox assalamu alaykum wa rahmatullah waaw jere jeuf suñu pambo ci la ci kaddu yi nga xamni gatt na way amna solo ñu may ñu tout rek ñu may ñu tout rek dafa na ni kaddu yi dempu na way amna solo légui rek may waxtaan ak Serigne Gora Ndjay ndax politique mom day mbir mo xamni jamm yalla du mbir mu haram mako mbeureum dal mom lu way def ci dekkum bi te aramul lolo lu bax tax lolo yi wo wonañ la ci war nga wuy soore jul bi wuy nak da bari façon ak jappale bi da bari façon ni nit ñi wuy sé da takko radio wala ne ni ak yeggir la ci yow bo melon na non bu li xewé do dis kenn ndax information bi mi ngi wër ci dekk bi ni dañ ko téré man mi defal na ma soñu ma do rañu kon nak bu la yalla wo matalé xolu jamm ba donte dañuy wax ne dañ ko téré ñepp xuss ñew japp na ne li ndam ñu reey na ci yow yalla na yalla leral na yoon bi ndax nit yeen say di ko xagn doole di ko xex yalla xamoni doole joy nga koy xexé mën na ko wëlbeuti tegaat ko ci loxo ka ngay xex bu boba yow naka ngay jëflante ak koku lolu jarna baye xel defé na autorisation bi bu amul woon ci sa kaw lay dal nga xam nga ni ci deug lañ and ma doon li may def ni musuma ko def ci jotaay politique man musuma bok ci benn mouvement politique musuma bok ci benn meeting kenn musuma gis ci jotaay politique ma ci wax kon lan mo ni boole ba nga wote mouvement politique ma taxaw di wax da nga am ciir bo jox ci nam ñu and ko and bu rafet nga def ci ay preuve yu sel ma gëm ni cianaba mo la ñu muy mouvement ahlu cheikhu cianaba ñepp xam seen taxaway ndax ñoo doon defar rew du mam cheikh cianaba Omar Ndak Gora Ndjay mi def ci ay sacrifice effort yu am solo na ngeen dot seen autorité ñu leen yiri bu mu defé demande defé na ni ëpp na ñaari fan sax bu ko defoon wala benn fan njaboot war nañ ko mëna comprendre ci lo xamni defar ak yu do ko taxaju kon li ñu naan deful autorisation demande d'autorisation information bobu amul war na mako ni def na demande waye préfet néna bu matul 3 jours du ko ko jox defé na ni lolu ñu ñëpp ko gisandoo kenn ku ci nak amna ci commentaire té mo fi téwal Serigne Mbacké Diagne bu féké mi ngi fi soxna Fatina Dieng du la parole
ما دام ما نوجد بايع، دفعنا عن رقم جوجل.
gawon la jëgë jaar fi man nak ñu nga présenter ci coordinateur PNP waye dama japp ni ay dama fi ñëw en tant que xaritu goor ñal parce que lima gëm bo ñima ko gëna xam paré wu 98 dañ na ko xam muy ñibbi ci man ma logé ñi waxtaan ba ma xamni mom ci raba sék la dekk man ko rafa muju kër gi ma nekkol fa la yenn ba ngon mu ñi combat yi nga xalini yépp man yittel na ma xalini buma ci démé laaj na ci kuma woon am la ko ñëk wax parce que amna luma xam ci mom yi mom kenn man na wax ni kenn man ko def ko kenn man ko xup kenn man ko jëm lolu japp na principe la yo xayni don ci day dem te xamni limay dem mom kep la bu geume ni deug la rek da ci dem man kon lolu mo fi indi ma sédé ko wacce na ba leneen man nga xam fim na ni bor la ko wacce na ba amé buñ ko war fay mais il a rempli mom toutes ses missions pour le développement de Tienaba manam li waron defa Tienaba heure bu joté def nak ak ay risque yo xarini risque ben nga ni parce que biñuy dox li man jappo na li dara nekul xalé bu jog dekk ci dekk ni damay defar mouvement pour bolé xalaati dekk bi ñu sét ñu ko jëmele kanam kep ku téré lool do go jëk bi dem kanam ci bo lool do nga la wata donc ma ngi sas waté na di leen ñaan am ngeen or ci seen biir am ngeen nit ku am jom nit ku am ful nit ku degg nit ku woor ko xal ni heure bu ngeen ande ak mom toujours le man nga ko trahir mo peut être mais mom toujours du trahir ken c'est un homme de conviction je vous encourage je vous félicite et surtout je prie pour que toutes les obstacles devant vous soient complètement aplani pour que tu atteignes les objectifs qui certainement rendront Tienaba très développé très émergent je vous remercie merci prof Serigne Mansour Diaye kaddu rafet na yalla fay la defena kaddu gi ci kimu jom muy coordinateur pastef di monsieur Moussa Ndongo dañu dañu nduroole mak mom xamna gaay xaw nañu jaxle demen dama transmet wa transmet mo de ba kon yow lañu jox kaddu Serigne Moussa Ndongo moy ñu yëkëti kaddu inshallah بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين والأنبياء محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم بوكي بن سانتي يالا جولي سي يونتي بي صلى الله عليه وسلم نيغي لين واخ السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دي ام مبكتي تروب دي تيو سي جوتاي بي ناخ سيغ غورا ما شاء الله mom le dessin daf ñu réunir trois fois parce que mom ño bop mam Abdou Ndongo yaayam bi di soxna Aminta Cissé badjan bi nga ndongo mom moko moy wajuram kon mom dafa bok ci famille ndongo yeuf ñew aussi yalla def école bi nga xamni fi mi serviré ñun ño ko bok d'ailleurs le directeur mi ngi né tok Monsieur Fall ñing koy saluer au passage né ko xamni machallah ko disponible ko xamni il est très compréhensible banen bi moy ñu bokk aussi Tienaba di def politique ensemble te machallah lepp rafet damay wax ni politique kiko ñëk exercer l'excellent politicien moy Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wasallam parce que boy xol l'islam système la c'est une unité yonte yalla sallallahu alayhi wasallam mom mo diriger won imam ali islam bi moko jité won waye les affaires mom moko jité won également kon ki nga xamni mo ñëk exercer politique def ko de façon excellente moy Muhammadur Rasulullah mom nak yalla da ko waxon niko muni ci hadith inna ma bu'istu li utammima makarim al akhlaq mom dafa ñëw pour parfaire les nobles caractères jiko yi selli mom la ñëw pour motaliko mais en 1905 au niveau de la France ci leen indi laïcité ñu dañuy séparer diiné ji ak politique bi mais boy xol l'islam c'est un système ñëpp ci ñëw bi ay fu ci la ko baye sa sek ñu ñuy borom rek ñu ñuy imam dëkk ñu ñu koy dëkk ñëpp ñu ñu suñu papa yi tok dañ do sel wacc way di jox wax mu sekk ñu tok ñu ñëpp sel wacc way
di nuyu suma mbokk politiciens yi nga xamne tay ginaaw yalla suma rak goora ndjay mo ñu fi dajal goora jërëjë je pense que kenn rek su waxon waxal nañu parce que yaakar na politique bi ñu bokku di def amuñu ci xarba yalla man dama ci jël sédé rek ci ay local yi ñu gën yaakar na candidat la wax mais bari na luma liggéey japp nga ci bari nga lo liggéey japp na kon ñun gëmon nañ la yalla rek moy japp dila encourager nak ci li nga xamné def nga ko nit day gëm bako en tout cas man Babacar Ndiaye rek jité le mouvement walu askan bi mi rek la doore nit day gëm bako d'autant plus que fi lañu dëkk ñun mënu ñu dem fane te gis nga dafa am lu am ba am air générationnel dafa am manam jamono bu ne ak ñu ko wara té jamono bu ne ak ñu ko wara té yalla rek xam na mais ñun jeunesse bi ñun ndaw politiciens yi dañoo tollu ci wara taxaw gëm suñu bop xam ne jamono bi ñu nekk ñoo ci nekk loolu nak goor li ñu koy may lenn rek la moy di diso di waxtaan comme liñ ko daan defé li nga def ni tay paalé ci djégo la ci djégo bu reey la ci pak yi nak jarul bu ñu ñak ci politique ku bañ pak bu dugg ci politique mom soit da ngay and à 100% ak ñom wala da ngay fay pak rek kon loolu bu mu décourager ben xande bu ndaw bu dugg ci politique kon loolu mom mang la koy encore mang la koy digal mbay goor nak tay dafa woté bon d'accord wa passé fa ngi fi wa di na ngi fi mais nak il faut ngeen xamne da ngay nak invité ño xamne nak dañ waxo ci gaay parce que Babacar Ndiaye mi yor mouvement wala basket ñep xamne ne mbay jonn mo nek ci ginaaw nak wax deug yalla nak ñu mo nek ci ginaaw ñu wala nek ci mojo way dina dem tak sama rek la nak ñu seen dina Babacar bi gën amna lu ko xamne jégué nako lo nak la non nako ñu assalamualaikum ba sama woote bi day moy ginaaw bi ñi sante yalla julli turam sant seigne wëñu di nuyu le xal général ba asam sek ko jox wax tuwa ci xami ci kenn ak di dal ko am dal ko ne ci def ak ko ndi ci xam ci ni ko ni dajé ni ko waral def na ni ay point yu gatt lañu teunk bok ne ci tay mu ma mu taxal mu ma ci ni dal ko ne di ñu bayyi def parti ko tay ko ne créé ben mu ko waral ni mu ko développer ni la commune de tax mu ne ci na ko nak ça concerne la commune de tax l'objectif bi tax nak mu sumbu ni bokku na ci quand même fexé ba nit ñi jafé jafé yi nekk lu am dañ ko wañé ko wax dama ñu saafara lépp fexé ba jafé jafé yi wañé mais également jigéen ndaw ñi jappalé leen ci birum xey également waxtaan ak ñoom pour ñu duggal seen loxo ci ñoom lépp moy ndé doxal ci ñoom mais également bokku na ci jappalé jigéen ci lañuy yëm da fexé ba ñu am information ak activisme etc. Mais également beaucoup de gens am essence ak ñu am ay acteurs développement rek dëkk ci commune bi yaatu ñu bari nañ ñu fexé ba dem essence ak ñoom waxtaan ak ñoom fexé ba ñu def ba jafé jafé yi nga xam ni ñam nañ ci commune bi social bu ngi dem ci dëkk yi mu wax ni mëni jaayaan ciel jaane sëgga faal ndan kër yor ak kër yor ak donc dëkk yi nga xam ni ñu koy ak tous les villages yi nga ay amoon ak ñoom ci tous les nek donc ku nga xam ne ni mbay am solo la donc mouvement bi bokk na ci xalaatam ñu gën a taxaw ñu nga xam ne day fa nekk jéem a changé mentalité tuuti maanaam changé xalaat bi ni ñu wér léegi ci wàllu politique ñu dem ko changé bi mu du parti politique rek parti politique aussi képp bu jóge présidence bi gëm a xarañ ci àdduna andi ko ci Sénégal tam te nit ñi seen mentalité changé wu pour ngay ñu dem donc du jot kon bokk na ci jéem a xalaat jéem a waxtaan ak nit ñi jéem leen a ñaax ñu bàyyi xel ni politiciens yi léegi nii ci ëpp ay ndaxaati kan def mais nekku ngam ko dëgg moom moo leen taxaw moom moo leen taxaw kon nag nañ ci dox incha allah def ci ay échange ak ñu am ay jeunes ak ay femmes ak nit ñi ak ñoom ñu ko def ci donc population bi kër di gént cana boo xam ne nii day nekk zéro ak ab école ñu fi nekk yëpp ñu koy tiré leen ñu fi nekk yëpp ñu defar leen loolu bokk na ci suñuy rêve mais également bokk na suñuy rêve lépp luy wàllum paj ñu fexe ba sànd am fii ci cana ba bu defee jaayaanam ñu nekk feneen yëpp mën cee bénéficié wu nekkuñu ku feebar ñu aw yoon ci loolu dem xombal mais également fexe ba dëkk yi wër
ciéna ba yépp ñu mën leen expliquer ñu sama ko ñepp nekkon même pied de garde yéne dëkk lolu suñuy xalaat la suñuy rêve wala lé ci walu mbay mank ndox ku ne xam na lu metti la ci ciéna ba gi yima nekk ni tay moy seen xébar bo démé ciéna ga moy seen xébar bo démé jaay moy seen xébar lolu vraiment bëgg nañ ci bay suñu waat dëkk suñu képp la katan ba lolu jëk ci ñu mais également fexé ba suñu commune fi mo né dem de levant manam gëna dem avancer gëna am ci yenen taxaway bu gëna bax bi nga xam fi la fi la nek également fait lepp luy gestion commune bi ñu ci dégg di ko xol de lepp lu ci bax ñu apprécier di baxul dénoncer ko mais également tax ñu ko lolu jeex ñam dal en gros ñun suñu taxaway moy jappal basket taxaw ci gëna parce que lepp lu seen jambar lepp lu seen jafé jafé ci xamal lolu tabel ko mom tay gëm nañu yalla ni dimbal parce que xona ko def na exemple lay dana tay bo ñëf ben ciéna ba sét tay bu mëna ci raw sét tay social social bu ñëw rek def ay sét bi ni fi ba leen mais nit la ko am ni tay ci mel jaxé jigé ni ci dama jamal ko jafé jafé do mëno jël en la defal ta lolu bo dem dëkk bo dem ci dëkk bi am na lu mel non ñen dem ko toyé dem jappal ni jappal seen dëkk do lepp lu koy manké ñu mëna ko ni ba ñu da nga ngor lol la sant nañ yalla gouvernement bi fekk amuñu banen def li nga wax ni yepp ko ay xalaay la len pere ngir doxal ko dafay laaj kom bo fan ngon ko yaaka waaw kom bobu ginaaw yalla suñu borom nañ ci yaaka ñaaral bam moy ñu ampere yalla man no leen dina ko leen dekk wo dem amuñu yalla man no seen bop ñoo nak dañ dem waxtaan ak ñoom yeen leena yee ba dekk ba jafé jafé yoon seen lox kon gëm nañ ni buñu démé expliquer waxtaan ak ñoom mais également dekk bi tam ci nak baña xépp am lool wax na ko légui ab dekk tay bu ñu am problème cadre de santé buñu jëlé population ba ku nekk joxoon ñu franc tay man am ñu ma def ñu mel non nak yoy il faut ñu déplacer dekk bi ñu ci aspect ñu yeen ko xam parce que mbolo mo doy te ñaaram man kenn ci nit te parce que donc yoy non gëm nañ ni ñu ngi gis ni contact ak ñoom fofu solution mën na fa am mais également lepp lu ay moyen lañu ko mëna fa jëlé pour japp dañu dëkk yeen jafé jafé nga nekké ci waatu taxawal waaw bari na xamna sa bu mo ci détail ci dugg mais je pense que dama japp ni autorité bu nekk ci dëkk gis ndaw bu def lo ngeen ni lu am solo la wala lo am na njëri taxaway bu mo da am dëkk moy même bu jaaru ci yoon sax nga woko état bi ko en nord ba pare ñu ko defal nangam ak parce que li ko xaw wax de yalla man dama japp ni bon dañu xaw asarne wu sama ko wal dem ay pak pak la mais nak lepp sant yalla parce que nit ki bu sey waju bu la gëreme amul lo ci amul rek parce que lesaw fi moy man avant may def bi ni wer manko bi biye mais également tepp ci autorité ci commune bi dina carte d'état ci bi muy ce préfet adjoint commandant tout man don ak les acteurs politiques ak ñam def groupement de sécurité ñu lay ak ñam def responsable amu ko baye manam enveloppe ñepp la jox ay carte d'état kon bu ñu japp na ni tay bu mu ñëwé tay day jey comme la yop mom kilifa la jox na carte d'invitation kon japp na même bu bind déclaration administrativement ñu gëm ni ko ci wara rek tay bu bëggee dibul ko war nga ko wone la service bo ko rek boko bëgg rek bindal déclaration ci tamit ko ko tel ma xol ndax ma la ni mu na baye ko ba dalay jeex ñu dem ba jull ba nekk ni ci xol nga xam ni les 3 jours fra jeex na ñu la wo nan la nga am bindal déclaration lool ñu paré pour ñu mëna sa ko mais nak ko am ñaanu waju dara tay ko seen de ni ñëw xawna sax yeen nit ñi tay bi ko defal bëri sax sama man na bañu bëri bu bëri do na day wax ni nit ñi am nañ ci am nañ ko dugg ci mais également ñi may ndox kon je pense que jafé jafé rek dañu ñu ci sant yalla bu baax parce que nit ki mom yalla ku bëgg rek lay tek ay nak ku bëgg rek lay tek sant nañ yalla bu baax amu ñu leen fi méré amu kenn bu ci rek ñu ci regretté donc bu ñu ci yeneen activité inshallah li jall na xamna yeneen activité ci ay yoon ni bu jotté da ñu ñu wo inshallah ñu yépp ñu yépp mais da sant nañ yalla bu baax amu ñu leen wax nit ñi ci avant les élections inchallah parce que wax na ni man buma taxone bi ba paré do wone mais tay ji a part dossier bu paré am ñu liggéey di walu communication da nañu xol ñu xam ñepp intéressé ñu recenser le mën a toog doxal suñu activité légui suñu lepp bi amul terem kenn ci gëré xam na moyen la gis def tay sa taat yalla ko wa dama gëna ma yeb ma solicité kenn ñepp ko carte ko la ci la ñu ñaan ñu kenn dëgg dëgg mo sa na yalla ci réussi alhamdullilah rabbil alamin am ñu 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 dar inshallah inshallah dañu wo ko ñu baax baax ñu jaaji ma la presse ci vraiment